assalaamu aleykum ñi ngi dellu si di ziyaare mbokk yu tedd yépp di dellu si di leen ndokkeel ci weeru barke bi di shahru ramadan tey ñu fas yéene ñëw ci leçon du ramadan numéro 22 ba léegi ñu nekk ci waxtaan bi nga xam ni moom la ñu entamé woon ñu koy tuddee le cheminement vers Allah en rapport avec le dhikr yàlla dogal ñu nekkoon ca phase ba nga xam ni moom la ñuy tuddee la manifestation du milieu divin ñu waxoon leen ca dialogue bi nga xam ni moom la malaayika yi amoon avec le milieu divin démb ñu waxoon leen dialogue bi nga xam ni moom la yonent yi amoon tey ñu fas yéene ñëw ci dialogue bi nga xam ni moom la wëli yàlla yi amoon avec le milieu divin mu mel ni bu ñu waxee nag lanoo tuddee wëli yàlla dañu cay dégg ni dafa am lu yàlla def ci ñoom seen roox ba mu nekkee ca alamul arwaax boule de lumière ba yàlla ëmbee ismulahil azam bi te projeté woon ko ci ñoom ñu ko doon xoole boule de lumière boobu dafa def jeexital ci ñoom jeexital bi mu def ci ñoom fu yu daal yi topp leen moo tax bi nu juddoo ñu xam ni ñoom ñii kat dunu rekk nitu neen kon am na loo xam ni yàlla def na ko ci ñoom te defu ko ci ñépp soo ko defee nga dégg ñu ni ñii wali yàlla lañ wali yooyu nag bu ñu leen seetloo dañuy yëg ni léeg-léeg dina ñuy dialoguer avec le milieu divin ci façon yu bokkul ndax ñoom ku ci toog di zikr yàlla dafay connecter sa rox avec le milieu divin su boobaa mën nga entamer dialogue ku ci toog di méditer yàlla connecter sa rox avec le milieu divin mën nga entamer dialogue waaye itam léeg-léeg yàlla dana yóbbu seeni jëmm ñoom mu ànd ak seeni martaba ba agsi dans le milieu divin mu dialoguer ak ñoom foofu xam nga foofu lu jar di leeral la ndax gis nga wëli yi ñi ci bare ci ñoom dañu amee lanoo tuddee galañu kàddu ga ñoo waxe moo tax interpréter leen seeni kàddu te xamoo luñ ci jublu fa la erreur yam ndax daan na ni faral di gis su ay wëli yàlla waxee ni ñoom gis nañu yàlla walla ñu ni ñoom dialogué nañu ak yàlla daan na ni faral di gis ñi nga xam ni dañu dul dégg galañu kàddu wëliyu walla bu ñu déggee galañu kàddu wëliyu it xëy na dégg ka du leen ñor waaye la leen di ñor xëy na mooy contredire leen walla critiquer leen daan na ni dégg ñooñu jël benn séquence
ci benn wëlu yàlla bu mag bu ñëpp xam. séquence ba mu cay wax ni yàlla kenn mënu ko gis, du nit du jinne du malaayika waaw, waaye nag mën nga koy yëg nag ba yëg présence am. su ko defee ñu bëgg contredire dañuy faral rek jël kàddu nitu yàlla bu mag boobu ni gis nga moom nitu yàlla la waaye weddi na leen. fekk na ñooñu li leen ca yóbbee mooy dañ dul xam galañu kàddu nitu yàlla. gis nga nitu yàlla boobu bi muy wax mi ngi wax ci phase bi nga xam ni daañu fa ñëw te ñu di ko tuddee la réalité divine. te kooku xay bu yépp d'accord nañu ci. La réalité divine, elle est inaccessible. La réalité divine, elle est inaccessible. xaqiiqa yàlla boobu nit mënu ko gis, jinne mënu ko gis, malaayika mënu ko gis. La réalité divine, elle est inaccessible. xaqiiqa borom bi foofu nit mënu ko gis, jinne mënu ko gis, malaayika mënu ko gis, yonent mënu ko gis, parce que elle est inaccessible. ndax su ko yàlla wanoon mindeef xaqiiqam boobu kon mindeef ba du ca jële jàmm. moo tax pour yàlla sécuriser ko rooxam, sécuriser ko leeram moom mindeef bi, moo tax yàlla jël xaqiiqam def ko mu nekk loo xam ne lu inaccessible la. nit du ko fa gis, jinne du ko fa gis, malaayika du ko fa gis, yonent du ko fa gis. loolu la wëlu yàlla boobu doon junji. loolu la wëlu yàlla ba doon junji. mais le milieu divin, il est accessible. te yooyu dafa am des preuves à l'appui. xam nga ñi koy jël ci ni yenent yàlla Muusa bi mu waxee alxuraan indi ko dafa bëgg gis yàlla, yàlla ni ko nañu def test ci doj bi. su ma doj bi mënee résister rek nga xam ne après dëgg ma mën a gis. ñu ni gis nga moom sax yenent yàlla Muusa li muy communiquer ak borom bi ci tuuri Siniin yépp ñaanoon na gis ko waaye gis nga mënul woon antu. ma ni yenent yàlla Muusa moom rooxam mi ngi dans le milieu divin. gis nga day dialoguer ak borom bi ci ulul azmi mina rusul la bokk. li mu ñaanoon gis moom yenent yàlla Muusa mooy xaqiqa borom bi. maanaam la ñoo tuddee la réalité divine. moom la ñaanoon gis. borom bi nag ni ko pour protéger la réalité divine kenn mënu ko gis, même yonent. kon nag pour tester la xaaral ma sànnil la benn tomb lumière rek buy jóge ci la réalité divine ci doj bi nga xool. ba mu ko ca sànnee doj ba écrasé wu ànd ak montagne ba. mu xam ni kon la réalité divine elle est inaccessible. mais le milieu divin il est accessible. moo tax yàlla wëli yi seen dialogue yàlla di isse seen rox ñu mën def voyage ñoom dans le milieu divin di fa dialoguer ak borom bi. su nu fa ñëwee borom bi day taxaw sous forme de manifestation comme la mu leen envoyé woon ca buulu leer ba ca alamul arwaax muy la manifestation du milieu divin. borom bi day taxaw sous forme de manifestation. gis nga sous forme de manifestation boobu borom bi di feeñe ñoom ci lañ koy jàngalee bu ñu dellusee. wata nga cay dégg ku naan la gis naa yàlla mu def nii, gis naa yàlla mu tàllal loxoom bi. su boobaa yow mi nga xam ni sa dimension àggul fenn fi da ngay defe ni da ngay séenee loxo nit moom loolu la lay expliquer. na ngay séenee nit toog ba yàgg tàllal tànkam moom loolu la lay expliquer alors que moom expliquer wu la loolu. lam lay expliquer mooy forme ba nga xam ni bi mu demee dans le milieu divin noonu la borom bi manifesté woo ci kanamam. kon la nga mën a dégg la lay wax waaye waxu la moom la mu gis. su ko defee dégg boobu li ci ëpp ñi muy faral di jaaxal mooy ñi nga xam ni ñoom dañuy tënk rek seen xaqiqa ci lu nu bindul duñ ko gëm.
waaye ma indil leen benn exemple pourtant cas bu mel ni cas bu Abu Yazid al-Bastami waaye bind nañ ko cas bu mel na kaawam bind nañ ko pourtant dégg nga ca wax ja ñu ni la moom dem na ci borom bi doon dialogue ak moom ca waxam bu siiw ba te mooy borom bi wax ni maa ngi wax kat ni nga mel waaw ñi ànd ak yow bàyyi la moom mu ni ko maa ngi wax kat sa yërmande na mu toll ñëpp ni ndekete kon jaratoo jàmm borom bi ni ko comme entre amis la kon danga may nëbbal rek ma nëbbal la te début bi borom bi daf ko laaj lan lay wut si dans le milieu divin ak kan moo ko invité pour wax la ni kon nitu yàlla yi dafa am fu seen dimension dégg-dégg toll waaye dafa am seen dimension interprétation toll waaye dafa am seen dimension wax fa mu toll moo tax ñoom yàlla may leen ci point yooyu point bi ci jiitu bu ni zikr yàlla connecté leen connecté seen rox ñu mën dialoguer ak moom bu ñuy méditer yàlla connecté leen connecté seen rox ñu mën a dialoguer ak moom beneen bi mooy bu ñu utiliser seen pouvoir spirituel bu ñu ko utiliser yàlla isse seen rox bàyyi leen ñu mën a dem di bët la ñoo tuddee les mondes invisibles di bët xayb di bët réalité yi nga xam ni ñoo entouré xayb ba ñuy agsi dans le milieu divin suñu accès dans le milieu divin nag pour dialoguer ak borom bi tànnal leen forme bu ko neex ndax borom bi nuróowul ak benn mbindeef borom bi du mbindeef nuróowul ak benn mbindeef xëjul ci benn alam moo tax ci ay manifestation lay génne manifestation yi muy génne ñoom bu ñu dellusee noonu lañ koy décriral nit su ko defee bu ñu koy décriral nit nag bu sa xel gàttee da ngay defe ni loolu ñu lay wax yow da nga koy xool ci nit kuy dox wala nga xool ko ci benn béréb wala nga xool ko ci benn rideau alors que ñoom li ñuy wax ëpp na loolu mais yow nag comme sa vision sorewul yow yaa koy déggee noonu waaye fekk na ñoom ña ngi ko doon vivre sous forme de manifestation parce que ñoom réalité boobu loolooy tax ñu mën leen tuddee ay waliyu su ko defee nag boo déggul rek nga ni mënul nekk parce que kat yàlla kenn mënu ko gis du nit du jinne wax fekk na da nga xamul ni ñi wax loolu ñi ngi tënku ca la réalité divine c'est vrai elle est inaccessible du nit du jinne du malaïka du yonent kenn mënu fa gis yàlla waaye le milieu divin il est accessible parce que loolu moo indi particularité waliyu yàlla yi te yii même boo demee ci livre yi ji téere yi dañ koy indi yii nitu yàlla yi ñëw jàngale ko ci beneen domaine kenn ku ca nekk ak cëram ak wàllam su ko defee xam naa foofu la ñuy yem ci leçon bi tey bu nu ñëwee suba ñu indiwaat sax balaa ñuy génn ci la manifestation du milieu divin yeneen kàddu yi ngay dégg ci wali yi mu di la jaaxal ak seen interprétation tabarakallahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu